nuyu leen gaynde gaa ngi noonu de fii si kër Serigne Saliou moom la ñuy seetaan moom la gaynde fii si kër Serigne Saliou moom la ñuy seetaan. jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñoo ko gisandoo noonu sëpp vidéo mu doon ñaari gaynde ñuy wax na rek sëñ Abdoulaye Seck ñu saak tàgg moom rek moo ko andi addi jox ko rek ki nga xamante ne si ne moo di Serigne Moustapha mel na nag yooyu la gaynde jamono ji ma ngay def bës bu baax a baax si internet bi commencé andi rek pëli bu mag a mag ndaxte nag ñu si bëri bëri ña ngay jàpp na rek respecté wuñ ki nga xamante ne si ne moo di Serigne Moustapha ba koy andi rek ay li nga xamante ne si ne moo di àddina ay gaynde ba tax na rek ñu si déggee tamit yeneen version ñu tax na rek ñu ne nekk loolee taxu ko woon a dëkk dafa andi woon gaynde rek wax ko rek kii nga xam ne moo di Serigne Moustapha dëkk xamal ka nag si lii rek lanu nekk jamono ji nga ñaanal na si man ka sa ñaanal la rek sa la yóbbuwaat la nga xamante ne si nag moo di ay gaynde waaye nag andiwul woon benn yoon li nga xamante ne si nag moo di addiya li nga xamante ne si moo di ñaari gaynde ba tax na boobu la coow andi na polémique bu rëy rëy jamono ji si internet bi mu doon ay ñaari gaynde yoo xam ne mu andi woon foofee sa Touba mu doon ak polémique bu xam ne kenn ku nekk na nga koy analyser wala na nga koy gisee.